Saddaat ak Sadid. Saddaat ak Sadid ñoom ñaar ñii de Aad moo nekkoon seen baay. moo tax sama Alaaji Njaay wayoon ko ne Saddaat maat Saddaat la ak Sadid. Saddaat la ak Sadid Aad mooy seen baay. Aad daal di génn àdduna bu mu génnee jamono Sadid tamit daal di génnaat jamono encore kon kenn fa des muy Saddaat daal di doonu nguuru baayam gi. ba mu doonoo nguuru baayam gi moom Saddaat mu wax soldaaram ak i gàngooram na leen dafa bëgg a tabax aljana joo xam ne ci kaw suuf fii lay nekk. aljana joo xam ne kéemaan yàlla la maanaam daal lu mu nar a mel daal dafa doy waar. gaa yi ànd seeg moom ñu ne dafay léegi nag ñu parce que ne pour tabax aljana jooju si leen tabax kër gu rafet moom moo ko tuddee aljana waaye tax ko nekk aljana ñu tabax kër gu rafet def si ay wurus ak xaalis ak or. ba dañ ko defaree nag ba ay jëmi jamono Saddaat doxantu daal di gis benn xale bu takk benn ceenu or mu nangu ceen ba si xale ba. xale bi nag daal di mer ba mu meree nag daal di wax ne yàlla alak Saddaat mi nga xam ne gis na ko muy dox mu takk ceenu oram boo xam ne moomul ko moom xale moom moo ko moom mu nangu ko ci moom mu ñaan yàlla ngir yàlla alak Saddaat moo tax sama Alaaji Njaay wayoon ko ne Saddaat maat yaa ko naxoon ba jay ko muy tabax ji naan waaye tàbbiwul ca mu nga niiraan yàlla nga koy ceene mu nga jay ndax xaalu àdduna yor bu bëri loolu si ay bëtam ba xaw nu ko rafet tax mu ne dafay toppandoor yàlla daa taw aljana lépp ak bëgg àdduna kese la ak dox ba doppooral moo tax la way këdd wayoon ne tabban li taalibi dunya sana ilayha insibaba maa yastafiqu xaraman biha wa farta sababa walaw daraxu la kafaax bima yarumu subaba. borom téere bi nee maanaam toskere ñeel na ki nga xam ne dafay sàkk aduna. toskere ñeel na kuy sàkk aduna ndax maanaam kuy sàkk aduna maanaam ku bëgg aduna dafa xam moom ak ku xam ñoo yem. gis nga ku xam pour mu xamali ko lu jafe lay doon ku bëgg aduna ngir nga yee ko mu tegu si yoon bi dëddu aduna kooku maanaam loolu tam lu jafe lay doon si moom te soo xamal lu muy bëgg mu ne dina ko bàyyi loolu wéykat wax tabban li taalibi dunya sana ilayha insibaba maa yastafiqu xaraman biha wa fata sababa walaw daraxu la kafaax bima yarumu subaba. Sima Alaaji Njaay yàlla fayal